motax bo xamul alif motax bo xamul alif bul dem ci lamb bul dem ci lamb deug la taxawal ci alif ba taxawal rek ci alif ba nopp boko miné ba nopp nak nak sogay dugg ci lamb ngay nak sogay dugg ci lamb masalan alif masalan alif moy auto bi taxaw moy auto bi taxaw lamb lamb moy moteur bi moy moteur auto ba mim mim moy gasoil bi wala essence moy gasoil bi wala essence ba boné alif boné alif auto ñew na nga ni lam boné lam amna moteur nga ni mim sonan ci gasoil wala essence auto ba paré na damay juñu de da fay juñu de waye alif waye alif man na defa auto man na defa auto man lumay wax rek mom sangi bu muy wax la preuve la wallahi ndaysan ana ahmadou ndjay dafa ñibbi waxnako waxnako ku ci bëgg am lo leer ku ci bëgg am lu la leer laaj ko deug la de netali wuñu ay karama alif la len alif lay wax pour ngeen xam alif pour ñu xam alif ba deug la de dama ko yoni neena mom sangi bi daf ko yoni mom ahmadou ndjay mu tal auto dem doxal ko delu ci wat nima temps yi de ñaanal ndax dekk bi dafa xawa nakari gasoil dafa xawa jafé lélé dama koy manké maniko xaaral néna muniko xaral mawla chamad tidiane lim wax ci alif ma doral ko ci auto mu dor ko ci dawna wër bi yalla jëndul gasoil laj len ko mo amane day ay sédala trop wax nako ñun yi ñu dégg dama len bëgg wax ni dafa bëgg wax ni lolu du karama